wala assalamu alaykum yeen suñu mbokk internet ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di la ñaanal yow momu dima sétane sama vidéo bi yalla na la fekk ci jamm di len ñaan ngeen di abonné tay beus cloche bi di commenter ci suñu vidéo bañu ñuko ñuy ci invité ñep waaw parce que lolu moy tax ñu xam ni ñi def lan la mbokk yi tay nak damay ñew ci ben cadeau waye bala ma ci ñew manam muy revue de presse bu Fabrice Nguema bu Saint TV waye bala may ñew ci revue bi nañ deglu li ba paré. D'après le mandat quotidien, restons avec le journal qui parle d'un électrochoc à Goudompe. Et là, c'est Borom Casamance, comprenez, Souleymane Ndiaye, qui dépouille totalement, pour ne pas dire complètement, le pastef, les patriotes de Ousmane Sonko. Sans oublier Goudompe debout et Génération Pape Guébé. Détoile, waouh. Information livrée par Tribune Quotidien ce matin, le journal de nous amener dans le département de Goudompe. Pourquoi faire? Eh bien, pour nous renseigner que Souleymane Ndiaye, alias Borom Casamance, depuis totalement. C'est faux. T'es la madre de sa bof. Voilà. Mbokey. Waxuma waxu par parlo. Ndax tay sude far rek dama wara and ak Fabrice Nguema. Waye pourquoi? Parce que man mi technicien la ci radio en même temps meilleure chaîne. Technicien, j'ai fait 10 munala depuis 2007 ma ngi ci radio bo xolé ba 2017 ba 2023 ñaata at la kon du par parlo motax may wax mais tay bo gisé journalisme sénégal amul valeur li la pourquoi parce que dañuy jël ay katch tek ko lal ko jox la ko nga bind ko nit ki revue de presse ko tay Fabrice Nguema ce revue de presse bi billahi wallahi tallahi amna ño xamne tay ñu ngi fi ci département de Goudom ñu ngi fi ci Casamance bu fekke ne deglu nañ sa revue de presse bi su fekke ñom xamnañu li xew ci Casamance yow sa crédibilité wañékuna pourquoi parce que li ñun mënuñu japp ne lenn luddul manam xaliss moko waral quoi wax ji mom xaliss ko waral mais c'est pas vrai Fabrice même bu done fukki nit ñoo genn ci parti sa dem ci parti lolou du détruit waxatuma la ak benn nit te dina len ko won dina len won photo ki genn bu done pou debout benn nit mo man len tamit benn nit ko xamanteni ni mom neena wo yaay mom dafa mer parce que génération Pape Guémé bi ndem ci yalla ci décédé voilà pastef ñewuñu pour sétti ko hé génération Pape Guémé boy nek pastef daño nek pastef bala génération Pape Guémé di judd boy nek pastef daño nek pastef bala génération Pape Guémé di judd boy yoyu Pape Guémé mo ñew wané né mom pastef la ba paré té dafa soxla mairie bu Goudom motax boy nek pastef ñew adéréw ñi nga xamni ñoo nek pastef nek bir Goudom ñew adéréw ci génération Pape Guémé pour jappalé Pape Guémé ci voter local yi waye yalla dafa ko parce que après bala voter local yi Pape Guémé dafa génn aduna yalla nako yalla yeureum bi Pape Guémé génné aduna génération Pape Guémé amul ben yone buma deg renseigner wone wota nañu sax réunion ya hayti moulana yow bo bëggé dem fenen tu es libre waye bu len wax né génération Pape Guémé man len yag na len wax na len ma len di défier won len ma ben image bo xamné di ngén fa compter plus de 10 personnes yo xamné na ma ñi génération Pape Guémé lañ bokkon pastef lañ bokkon génn nañu dem nañ ci ngossi amul du deug ben nit
bu amé ñukay ñaaral wala ku koy ñettal moy jabaram ak domam xeyna buy ñent rakam wala magam wala jarbatam mais fi gudomp buñu defon tay micro trottoir amul kenn ku naan la man génération pap djemela bok demna passef demna singor sinjay bayleen sen tiaxani bayleen sen tiaxani bayleen di foyé sunu métier bi muy métier journalisme bayleen ñu leen di jënd di leen wax lo xamanteni ni xamul leen bop bi xamul leen gën bi ñun ñi di dund fi ni ci diwanu gudom ñun gis nañ li fi xew xam nañ lu fi xew waye liñ wax non amut S2D détruirul ken ñaar nit comme yor nañu xaliss buñu yaq motax lolu jaral leen ñu dem fay radio ñu né à détruire totalement non c'est honte genn leen image il faut sortir les images comme nuko ñeneen ni di défé genn leen image ngeen wone né manam ñi ni ñepp génération pap djemel lañ bokkon dem nañu ci waji gis nga fendu be djaw te gis nga ay dañu nan ay liberté de la presse ay gis nga duñ ko mëna am pourquoi parce que dafa am ño xamne dañ leena jënd ñu nekk fi uniquement pour waxal nit ki liko neex légui nak ki nga xamanteni dafa am position bo xamanteni ni mom dafa taxaw normal pour wax deug non duñ ko may jam motax Sénégal du am liberté de la presse du mësa nek en action ban position lañ nek 104e position sur combien de pays gëna déllu ginnaw presse gëna déllu ginnaw gëna ñak crédibilité ana éthique ana déontologie biñuy wax gis nga man fawuma ben yon ñi genn école parce que tay kula dakka jaay ngorom moy ki nga xamanteni ni neen dafa jang ba dem université def xoma 2 ans xoma 4 ans am maîtriseam genn maîtrise bi gëna woor fimu toll ni Sénégal moy xaaliss xam nga ne tay tribune li ñeen bind ni wallahi la azim bu doon ñeen wacc ngeen ci terrain bi do leen ko bind mais dañuy waji ci bopam moy ñew bindal leen liko neex jox leen ko ngeen bind li leen neex ngeen genné ko mais dama ne ba légui ni ma ngi leen di dévier won leen ma une génération entière bo xamanteni ni ñom ñoo ëlbeutiku and ak waji genné pastef won leen mako won leen ma ban mbolo ñoo genné gudomp debu dem ci waji amul c'est pas vrai ñun ñi ñu ngi nek bir gudomp di dund bir gudomp c'est pas vrai ko xamanteni ni nak sa base ben place la ndax defé na né Macky Sall wax nako ñaata maire ci département bu gudomp ben commune ngeen gagné moy bir commune de gudomp ben commune té li ngeen rawé gaay sax dañ koy xolaat li ci dess yeb dañ leena duma koku buñu nan moté Casamance fan ban Casamance xana Casamance bi nek côté Kédougou wala Casamance bi nek Dakar wala Casamance bi nek ci bir télé yi ak ci bir radio yi way c'est pas Casamance biñu xam dé Casamance biñu xam lolou amna ñiko téyé té lérna yow ñu door la fép jigensor ñu toroxal len fa biñjona ñu toroxal len fa gudomp département du gudomp ñu toroxal len fi ngeen bëgg retourner nga yéne téré Casamance ci ay radio ci ay télé parce que jënd ngeen télé jënd ngeen radio len neex lañ ñu fay wax ah non on arrête quand même mais li ma len wax ni mang koy waxat gudomp mom dévié na len so len mu mëne won yeen wa tribune yeen ñiko wax ak Fabrice Ngema mi ko wax delu watal ginnaw nga ñew ci wa gudomp yi ñu won la image bo xamanteni ni dañ lay won na la ñi ni ñep gudomp debu lañ bokkon te joge nañ ci gudomp debu dem nañ ci waji ñu ne la ñi ni ñep pastef lañ bokkon ci bir génération pap djemé lañ bokkon genn nañ pastef genn nañ de génération pap djemé dem nañ ci waji du am c'est pas vrai c'est faux nañ bayyi di genné des fausses informations amul li nak
man la engagé ndax yag na suma génné def vidéo rek mu am ñi nga xamantene dañ ma nek di menacer def na ay audio ay appel téléphonique ak lepp mang ko yor mang ko gardé mais xamna né jariñul dara mais bëss bu joté rek dina ko partager ñëpp gis ko di wax né nak Sénégal ñun ñëpp ko mom kenn momuko kenn ku ne dang ci am wal na ngeen xamne mu neex mu nakari kenn ku ne amna sañ wax limi wax saga lañ fi bañ ak waxal nit lo xamanteni ni amut waye liñu wax ni dang ci tek sun baram ba jusqu'à la preuve du contraire ma ngi xaar ngeen indil ma image bo xamne dañ nan groupe bi ni yeb gudomp debu lañ bokkon genn nañ gudomp debu dem nañ ca ngor sere groupe bi ni yeb pastef lañ bokkon genn nañ pastef dem nañ ci ngor sele mané pastef gudomp debu yokku len sen liguey rek yokku len sen liguey rek ta na nek ci souf parce que kuñu suñ télé xam fi ngeen dem do len yegg na nek ci souf rek bay len ñom ñi distribuer xaliss rek ñu fogné xaliss moy tax nga am li nga bëgg bu doon xaliss kon Abdoulaye Wade du fi wacc bu doon xaliss rek Abdoulaye Wade du fi joggé OK deuxième bi moy dama bëgg ñeu wax ci dialogue bi touti bu mu nakari ku demul bu la dialogue bi nakari parce que dialogue bi du am suite xam nga suite am moy lan moy que ne ñi dañoo sacc suñu alal ñu japp len bal len ta askanu Sénégal duñu fal ku sacc ñu bal la kuñu jiñ sacc setal la ñun koku lañuy fal waye kuñu jiñ sacc ba paré ne nono ya ko sacc nga ne waw ñu ne bal nañ la dedet koku kenn du ko yira joxat Sénégal parce soko joxé Sénégal mu saccat kon ku nango dem négocier pour ne wa dama sacc ñu bal nañ ngeen bal ma ñu bal la amul problème Sénégalais yaangi ci biti dila xaar Sénégalais yaangi ci bir réew mi dila xaar képp ku nangu dem ñu def la sacc ba mu leer ne sacc nga mais dañ la bal té lo xamantene ni 17 millions de Sénégalais nga ko sacc ben Sénégalais ne dañ leen bal yeen ñaar xam ngeen loolu buñ leen ko waxe sax war ngeen xamna ay nax la ci bir 17 millions de Sénégalais ben Sénégalais fassiyene taxaw ne leen bal na leen ci lo xamne ni da ngeen ko def 17 millions de Sénégalais xam ngeen loolu umul bop way su boba nak na ngeen xamantene ni 17 millions de Sénégalais moy 1 ñep di len tournoiat sen kaw parce que duñ denk suñu rew mi ay satch duñ denk suñu rew mi ko xamantene ni dañ ko jinj satch te leralugo ko ba pare mu d'accord na satch na nga d'accord na satch nga ba pare nga bëggu ñu ñëwaat ñu dox la rew mi pour lan pour quelle raison du fi am Mimi Touré bul tontu man anduma ak yow de mais bul tontu parce que yow amul dara luñ lay waxal ndax donte bu fekke ne yow dañ la jël def la croix rouge amna ño xamantene ni ñoñu même buñ len deful croix rouge mais croix rouge baangi ci sen bop yow ben pion nga won rek bo xamne ni dañ lay dam ye ngay dem mais kiko don pousse dam ye bi ma nga fa kon teudal nga nelaw wa pds wa khalifa sallak wa demba sallak wa matar sall lo len neex def len libre ngeen ci mais li dama koy wax pour la dernière fois damay wax mané pastef jamono ci jamono local yi amna sama vidéo yo xamné defon nako mané pastef nañu gëm sen bop nañu baña dem ci coalition yi parce que ñi ñëp gëmuñu dara sen bop lañ gëm kum ci muntu doon nak politiciens gëmul dara luddul ay intérêt waxon nako tay mu ngi ni waxuma né pastef wërna waye mu ngi commencer wër waye nak gorgorul len rek ci massification yi gorgorul len ci visite yi ngeen di def ci souf di waxtaan ak wa rew mi di waxtaan ak askan wi ñi nak bay leen ñu dem dialogue après dinañ xam li waji nar ci dialogue bi bu soobe yalla ak yonent bi yagatul mais lima meuna wax rek moy nañu xamne Sénégal gi
ay dil du ko yobbu ay waxtan ci su du ko yobbu ay tegal ma tek du ko yobbu ndax legui xalé yew nañ kon nak biébo képp ku japp né sénégalais yi dañuy nelaw yow mom ya nek di nelaw ba bës ba dina lèr abonne entendeur